asalaamaaleykum mbokk internet ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñaan la rek nga abonné nga activé cloche bi mbokk internet bu leen ko di fàtte dee leen like pour mën ñu jàppale vraiment c'est très important dañ koy tàmbalee xibaar yi li ngeen mooy huitième de finale bu CAN Côte d'Ivoire 2023 ci noonee voilà résultat yi njëkk yi wadd na Angola mooy duma yi yaa Namibie 3-0 ak Nigéria moom ka doxantu ci kaw Cameroun ñaari bal ci dara kon am nañ avis bu njëkk ci li nga mooy quart de finale bu CAN bi jàpp leen Angola moom dina jàmmarloo ak Nigéria ci match bu Nigéria contre Cameroun ñu des a defee ndax jàpp leen Cameroun lañ fësal ci kër xibaar mooy que amuñu benn tir cadré kii mooy Robert Song buñ moyul lañ wax nag mën nañ tekki ay ndomba tànkam ndax système bi mu doxalee kenn xamu ko naam ko ci mën a Vincent Aboubakar dugg na waaye voilà nag loolee du suffire pour les Lions indomptables ils ont été domptés par les Nigérians de Victor Osimhen bi nga xam ne voilà nag ci match bi rien à dire vraiment il a fait une prestation digne de son rang de Ballon d'Or. bu fekkee li nga xam ne moom mooy huitième de finale dinañ ko wéyale ce dimanche ci noonee kat fësal nañ ne Guinée équatoriale ak Guinée Conakry ñaari Guinée yooyu dinañ daje à partir de 7h GMT 20h Égypte ak RD Congo ñooy laale waaye nag Guinée Conakry da Kaba Diawara ñu ngi fësal ci kayitu xibaar yi kat voilà. seen ñaari militaires yii di kenn mooy Abdoulaye Touré ak Moriba Kourouma ñoom dañoo amee gaañu dinañ wuute jonte boobee ñu àddu si ñaari gaynde yi ñu njëkkee ki nga xam ne mooy Samba Soumano dugal na 10e bium ak club bi mooy Kibili Rouen ci Ligue 2 bi la nag waaye ñoom dañuy mujj tembo bu fekkee kenn mooy Pape Djibril Diaw le défenseur sénégalais bu 29 ans boobee aussi mooy dugal bi may ndam clubam boobee seen jonte bi ñoon amal contre Rodez pour rappel moom maa ngay doxal ci Laval Villarreal doxantu ci kaw Barça 5-3 ci noonu la ñu ngi fësal ci këru xibaar yi kat Barça jël bi yu nu mel gëj nañ ko gis depuis 60 ans ci ginnaaw waaye ginnaaw gi defet boobee nag woote nañu réunion de crise ka nga xam ne mooy Laporta voilà moo ko woote est-ce que dañuy tekk ndomb tànk bu safi waaye li leer ba am mooy que moom ginnaaw gi jongante boobee mu nekkat voilà moom ba mu fay ñëw néew foo nekkat moom mooy Ferguson waaye li la bare mooy que voilà bu njëggee ba mois bu juin kat moom dina tekk ay ndomba tànkam joxe lengay et que ñu ngi fësal ci kayitu xibaar yi kat voilà ku ci mën a Jurgen Klopp bi nga xam dina quitté Liverpool mën na ko fa utu bu baax a baax ñi ngi fësal aussi ci kayitu xibaar Real moom tranquillement la daan Las Palmas ñaari bal ci benn et que jàpp leen loolee moo leen may ñu doon leader provisoire en attendant Girona di doxal bu fekkee kii nga xam ne mooy Ivan Rakitic moom kat tàggatu na waa Séville bi nga xam ne jël na fay raaylu ci mën Europa League jàpp leen gat ancien joueur barcelonais boobee dina utile ci championnat saoudien bi club bi nga xam ne mooy Al Shabab comme ni ko Fabrizio Romano fësalee bu fekkee moom dana fa utile kii nga xam ne mooy Kingsley Coman dafa amee gaañu ak club bam bi mooy Bern seen ndam biñ am contre Augsbourg 3-2 liñ fësal mooy ci zone bi la nag ba tax na kat ñi ngi ragal du bokk ci li nga xam ne mooy Euro 2024 waaye nag faju bu jaaree yoon mën nañ ko récupérer au mois de juin waaye nag dina jege lool nag li nga xam ne mooy Europe bi voilà mu tàmbali kon voilà nag mën naa leen tricolore ñi ngi patiente ci seen ndaw boobee bu fekkee moom dafa amee gaañu benn ndaw la nag muy Sacha Boey moom nag Bayern dalal na ko mu xaatim contrat buy dem ba 2029. Atlético Madrid dafa bëgg amal déggoo ak Juventus de Turin waaye Juventus kat dafa bëgg kat ne Moïse Kean kat bu fekkee Atlético Madrid voilà ñor na leen dinañ leen fay 500,000 euros et que li nga mooy salaire am ñoom ñoo ko koy fay kon ñoom ñu ngi ci waxtaan yi ba léegi Borja Iglesias jàpp leen bu baax espagnol boobee quitté na ci Real Betis waaye club bu Youssouf Sabaly boobee da koy abal ca Bayer Leverkusen waaye am na benn option d'achat bien fixé nañ ko ci muy toll ci 8 millions d'euros. mu dugal avec U23 waa Brésil ka nga xam ne mooy Endrick voilà dafa dugal bi mu wane benn natalu ci rom boobee kon brésilien yi voilà c'est une longue histoire am nañ talent waaye kat et cetera et que ki nga xam ne moom mooy Jurgen Klopp mu nekkat Sir Alex Ferguson moom dafa démissionné woon waaye après ci ginnaaw gi mu changé avis waaye pour moom bu leen nga xaar ci moom ndax moom kat jël na ndogal bu jeexee dafay quitter Liverpool ñi ngi ruumanaat ci këyit xibaar kenn mooy Xabi Alonso mën na ko remplacer bu baax a baax ca Liverpool waaye moom mir mooy ndey ji ji ginnaaw gi seen joor bi ñu amal ca Bundesliga ñu témboo sax jàpp leen bu baax mu nekkat actuellement kontaan na loolu di doxal ca Leverkusen kon voilà mënugul àddu ci xibaar boobee ñu fësal Wolverhampton ñi ngi ci yoon fay 30 millions d'euros waa Liverpool ñu jaay leen kenn mooy Armando Broja mel moo fësal xibaar boobee ñu àddu ci Sadio Mané voilà nag ci tanière bi mu ne ñoom ñoo fa gën a expérimenté
et que li nga xam ne nag leer na ba leer mooy que mbébét bi nga am nañ ko mooy ñu gagné CAN bi une seconde fois. jeune arrière gauche hispano-sénégalais bu am ñaar fukki at ak benn mu iyoo ci Adama Barrow jàpp leen moom utali na ci Atlético Bilbao waaye dina doxal ci réserve bu Osasuna ci D3 bi comme ni nga ko fësalee. moom dafa libre depuis que bañ dakkale contrat ca Adana Demirspor Mbaye Niang jege na la rejoindre Empoli biir mooy 19e bu Serie A. buñ soxandikoo ci Gazzetta dello Sport attaquant bu 29 ans boobee xam na championnat italien bu baax a baax ndax jonte na 3 clubs ci mani Milan Torino ak Genoa. communiqué ministre des affaires étrangères sénégalais de l'extérieur moom kat mi ngi woo ay compatriotes ña ngay doxal ña ngay dund say wax sax foofee ca Côte d'Ivoire ñu calme ñu ànd ak sérénité ndax match bi 48 heures donc moo ci des ñu doxal ko contre les éléphants. ba tax na kat voilà moom mi ngi leen di ñaan bu baax a baax bu ñu répondre benn provocation ñu soutenir suñ gaynde yi dans le fair play Opta mi ngi fësal ci statistique mu ne kat ñi nga xam ne jege nañ loolu gagné CAN bi nag Sénégal voilà nag am na 20% de chance mu gagné ko. Lion de l'Atlas muy Maroc 6%, Nigéria 13%. Lili Gatoun moom mi nga xam ne voilà commentaire bu siiw boobee xam ngeen ko ba Sadio Mané la koy jaax ya after CAN foofee ci RMC Sport mu ne nag bu ñu xoolee Sénégal nag voilà dafa miser ci ay ndaw ci ànd yi nga xam ne nag voilà moom lañ génn jàpp leen nag lu ci mën ni centre de formation yu ci mën ni Génération Foot Jàmbaar war a bokk Dakar Sacré-Cœur pour lim ñooñu am na ñeneen waaye lu ci leer ba leer kat mooy que ñooñu am nañ liggéey bu mucc ayib ci génération bi nga xam ne actuellement ñu koy gis ci tanière bi. CAN bi nga xam gàddu nañ ko ci Cameroun kon voilà nag mën nañu wax Sénégal nag dafa briser benn plafond vert bi nga xam ne kat voilà mën naa ne Sénégal saa yi bu daan dem dañ naan waa jàngoogu waaye kat bu demee réception donc di lañ fay jëlee waaye ginnaaw gi loolee kat ba mu antoo mën naa ne dina duñ pression sax Sénégalais yi équipe baa ngi fi bu baax a baax loolee samay kàddu la waaye moom mi nga xam ne moom mooy Liliane Gatoun mi nga xam ne kat mu ne Sénégal kat amaat nañ possibilité gàdduwaat raay bi ndax kat man marge de confiance bi am nañ ko lu ci mën ne gàddu nañ CAN U20 CAN U17 lu ci mën ne beach soccer wala boog CHAN bi Cédric Kanté nag moom mu yokkal ko ci mu ne Sénégal nag da ci yokk ay wàllu bi national loolee kat moo leen gën a indil ndimbal sax ñu gagné li nga xam ne mooy CAN seen CAN bu njëkk foofee ci Cameroun ci CAN 2021 bi. kon gars yi ma fàttali lu war leen li nga xam ne mooy programme bu huitième de finale bi dina nga wéyale sa dimanche ñaari Guinée mooy Guinée équatoriale contre Guinée Conakry à partir de 17h GMT RDC contre waa Égypte ñu jeexale ko 20h joŋante yooyu dinañ ko wéyale lundi dinañ ci ñëw suñuy xibaar ci lu mu gën a yaatoo kon gars yi ñu ñaan leen jàmm di ko sàkku ci yéen ba beneen yoon sur Sport 221.